Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide cultivé et récolté au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. Alhamdulillah bismillah ina wala yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku taalibe yi yéen ñi nga xamante rek saa su nekk yéenay safoo di seetaan seen télévision Touba Allemagne TV tey nag ñu ngi fii nga xamante ne mooy kër Serigne Ahmadou Badawi Mbacké ko gis nag xam ne doomu Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké la macha allah ndax ku nekk xam ne ne Serigne Fallou moo njëkk a woote lii di màggal Touba kon ñu ñëwoon fii nag ziar si ko rek fas yéene kaa jox suñu micro mu daal ñuy soññ rek daal ñuy wax leen ci màggal gi ak liggéey bi nga xamante mooy liggéey université bi nga xamante ne Serigne Mountakha taxawal na ko Serigne Mbacké nag lay si. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yi tàmbalee sunu nuyoo nag ab ziar ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ñaan sunu borom bàyyi ko fi te bàyyi ko wér ba li mu yéenee liggéeyal lislaam ci toolub Cheikhul Khadim radiallahu anhu mu mën koo liggéey ni mu ko bëggee tan ànd ko ak moom di ziare mboolem njabootu Cheikhul Khadim ak mboolem murid yi ak mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne mooy bisu màggal gu mag gi nga xam ne mooy bisu tukki bi ci la Cheikhul Khadim radiallahu anhu demoon ci liggéeyam bu màgg bu tedd bu sell ba bii nga xam ne moo nu indaaleel sëriñ bii bi mu demee ba dellu si itam mu joxe woon ndigal ne képp koo xam ne mbégteem sa mbégte la bu bis bi yëgsee tey nanga ko ci santale borom subhanahu wa taala ndax ni mu yéenee sante boromam jàpp na ne moom lott na ci te ku ne xam na cant daraja ji nga xam ne am na ko ci lislaam la in shakartum la azidannakum bi ma ko diglee nag daan ko defal boppam gannaawam bi mu làqoo it Cheikh Moustapha al Karim wéyal liggéey boobee ba Cheikh Mouhamadul Fadil toogaayub Cheikhul Khadim radiyallahu anhu woote ko fii ci Touba wax ne mboolem murid yi mi ngi leen di digal bu bis bi jotatee nu ànd ñëw Touba sant le Serigne Touba boromam ànd ko nag ak mboolem jullit yi ni ma ko waxee ak mboolem bindeef yi loolu moo waral tey jii ñu ñëw fi di sant yàlla te wax nañ ne it saabu bis bu dellusee mboolem xeewal yi nga xam ne sunu borom defaloon na ko Cheikhul Khadim lu toll noonu da ci yokkuwaat defe naa loolu moom ku xool zahir si rek da nga mën a xam loolu. Cheikh Mouhamadul Fadil itam ba mu ko njëkkee woote dafa waxoon ni ñuy màggale ne mooy nañu dajaloo fii fi Touba di jàng alquranul karim di def istighfar mooy jéggulu borom bi subhanahu wa taala di def ay salaatu ala nabi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziyaare kilifa yu baax yi fi nekk di ziyaare way dawlu yi fi nekk di leen ñaanal di jokk ak bokk ñi nga xam ne gëj nañoo gisante di dimbalante waaye di bernde ndax wax nañu sëriñ bi mu ko déglee dafa wax ne képp koo xam ne sa man nga ko di tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem loo ci man nag ma ko defal sant leen ko sama borom waaye jox ko jaamu yàlla yi ku nekk itam xam na leele wala joxew ñoom li nga xam ne noonu la toll ci lislaam am na bayit bu ñuy wax itxaalu luqmatin fii batnil jaa'i afdalu min binaay alfi jaami'i dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg mooy joxe aw ñam bari na tuyaaba ju ci nekk yoo xam ne yàlla rek moo xam nu toll kon ku xool li nga xam ne des na ko fi def ci ay teraanga di ko ci def ci ay bernde di ko jox jullit yi di ko jox taalibe yi di ko jox jaamu yàlla yi loolu kenn xam nu mu toll pas-pas bu sell bi nga xam ne dañ koy ànd ñun ñëpp delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala delluwaat yaaseel sunu njëbbal ak sunu jaayante ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu loolu kenn xam nu mu toll bokk gi ñu foog fi ñu bokk di ñaan borom bi tam wóor ñu ne sunu borom dana ko nangoon ndax yàlla yërmandeem ëppante naag mbooloo mu toll nii wala ay jaamam daje fenn dellu ci moom wéetal ko ñaan ko mu di leen gàntu rawatina nag ñu jaare ko ci Cheikhul Khadim mi nga xam ne sunu borom da ko nangul ba noppi te yàlla bu xasee nangu duutu gàntu kon ñu ngi sant bu baax di
masawu itam xam naa sax des ko ñemee wax waaye masawu coono nit ñi nga xam ne ren xam nañ màggal gi ni mu demee nekk ci biir nawet ak jàllantu bi ni mu jafee ak ni ñuy bari ni ñu yàgg ci yoon wi lool daataan yegg si waaye jar na ko tey ñaan rek mu dugal na ko ci tukki boobu tedd boobu nga xam ne sëriñ bi defoon na ko nu barkeeloo ko nag ci coono yooyu nga xam ne ci zaahir moom mënees naa wax ne amoon na waaye moom ba mu dem xam na li ko taxoon a jóg xamoon na ni muy demee xamoon na la muy fekki moo tax kon ñi mi su ko tuddee coono waaye ci zaahir moom ndax la ko taxoon a jóg rek sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi kon ñu ngi sant bu baax ci teew bi ngeen fi teew di yaatal itam li nga xam ne moo fi xew ba bokki taalibe yi nga xam ne xëy na am nañ ngàntul teew ci seen jëmm waaye war na mën seen xol a ngi fi ñu mën a ànd ak waa dëkk bi di dund màggal gi di dund cant gi di sant li Cheikhul Khadim radiyallahu anhu boromam kon ñëw gi ak dellu gi ku fi ñëw wala ku fi nekk ci dëkk bi lépp lu ñu fi ñaan yàlla na ko sunu borom nangul képp ku fi indi woon tawat yàlla na ko sunu borom saafara ku fi indi woon aajo itam yàlla na ko yàlla faj loolu lu yombali ci yàlla ci barkeb Cheikhul Khadim salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di ñaanal rek yàlla defal leen tawfiq waaw te it képp koo xam ne da ngaa jóg di liggéeyal sëriñ bi moom murid yëpp dañ laa war a jàppale war a ànd ak yow kon ñun ñëpp nañ maa si xam ne rek lépp loo xam ne alali murid la alali sëriñ Tuubaa la kon nag nañ ci jàpp te ñaay taxawu leen bu baax a baax jërëjëf jërëjëf. salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala ma'in mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala ma'in mal absa wa safar mbokk yi kon ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Serigne Fallou xam ngeen ne Serigne Fallou màggal Touba gi moo ko njëkk a woote fii ci Touba ñu ñëw fii na ngir siyaari sëñ bi waaye fas yéene sàkku ci moom ay kàddu barkeel rek lu jëm ci màggal gi nga xam ne mooy màggal Serigne Touba gi ginnaaw buñ ñëw sëñ bi rek siyaar ko ñu jox ko rek mu yëkkati kàddu ci bisu màggal gi siyaar mbokki taalibe bi nga xamante ni tamit ñooy teew ci këram bis bu nekk ngir dundal bis bi nga xamante ni moom la maama woote. wax nga ko nag waxaat ko waa kay mbokk yi kon ñoo ngi leen di siyaare waat fii ci kër Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Serigne Fallou ñu ñëw fii na ngir siyaare sëñ bi waaye di sàkku ci moom ay kàddu yoo xam ne rek kàddu barkeel lay doon ak kàddu yu soññee ci bisu maamam bi nga xamante ni waajuróom bi di Serigne Fallou moo ko njëkk a indi fii ci Touba Serigne bi ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la di la ndokkeel si sa bisu maam bi di la ci ñaanal suñu borom gën a guddal soo fan te yàggal la fi lool sa taxawaay ci yoon wi am na solo ñun ñëpp a ngi koy rafetlu. barakallah naa di sant yàlla rek di jël ci yonent bi di sant Serigne Touba bu wér tey ñaan sunu kilifa gi nga xam ne moo toog ci jotaay bi Cheikhul Khadim di Serigne Mountakha yàlla yàggal ko fi te wéral ko te may ko lii mu sembu moo eggale ko ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp rek di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxob Serigne Amdi mi nga xam ne moo toog jotaay bi Cheikh Ibrahima Fall mu tegal ne ko mbooleem fu Serigne Touba def dara rek ak ci di ko teg ci loxob tamit Serigne Bassirou Anta Niang mi toog jotaayu Maam Thierno Birahim ak mbooleem fu Serigne Touba teg dara di nuyu sunu Serigne Abo moom Cheikh Mamadou Fadal di ko teg ci loxob Serigne Bassirou mi jawrin ji ak Serigne Abdou Fatah mi yor kaddu gi waaw moom li xam naa ne dana jafe lool waaye Cheikh Mamadou Moustapha de yàlla nañu ko yàlla fayal ndax la mag ñi naan mujjee pousse réerut moom mujj na ko waaye réerut yàlla na ko yàlla fayal moom Cheikh Mamadou Moussa ndax moo ko tàmbali waaye li ko indi ci dëkk bi nag Cheikh Mamadou Fadal la dafa wax ne ca katset ba la ne ca penku ba moom rek la moom lañ yaakaar ci sow bi ginnaaw nag ñene ca penku ba ña ngay lañ yaakaar ca penku ba ne fa ñun tam lañ yaakaar ci sow bi ba sonk li nu am te kii nu am de muy Sëñ Tuubaa kenn amul ku ni mel kon nag ñu ngi sant bu baax a baax rek tey ñaan ñu teewe koy déwén kaay leen sant li ma yàlla nag ci archive la war a bokk ndax kenn musu ko dégg moo ko njëkk a wax kaay leen sant li ma yàlla
kenn musu ko wax sëñ Tuubaa rek ko mas a wax kon nag loolee mu bëgg ko santale yàlla moo tax ñuy def te ñun nag ñi ngi tudd sëriñ bi sëñ beenu baaxee rek boole nu ci boppam waaye lu fi mat a def doo nga yee ko def te tayyiwul noppaluwul màggal gii nga xam ne fi mu toll ci jamono te bu gisee moroomi màggalam durus de ndax lu ko gën a xumb amut kon nag yàlla na nu yàlla defal jàmm te nangul ñu suñ jëf yiñ ci jëf waaw. sa diggante ak maam Cheikh Ibrahima ñëpp xam nañ ko ay kàddu yoo xam ne rek dañ ko mën a barkeeloo. waaw moom de te boo gisee tamit nag lu baree bari di mën a dem mooy kookee di Cheikh Ibra nga xam ne bari na lu nit di mën a jaar ci sëñ Touba tam jaaroo ko ci moom gëwuma leen ko am de ndax doyloo ga ak wóolu ga dana mën naa maye dara de cofeel gi mu am ci moom it mën naa am lu mu jariñ noonu nag duñ ci mat seede ndax sunu waajur wa musu koo tudd bàyyi la ko daa wooye te moom daal xéewalu sëñ Tuubaa la xéewal li sëñ Muntaxa def bu nu tuddee Seex Ibra dañuy dal ci moom noonu suñu xol day fattu ak suñu xel waaye lu ku bëgg ci sëñ Tuubaa dara te jaaroo ko ci yoon woowu ndax dafa gën a gaaw te noppale jaamu yàlla liggéey loolu lañ fi nekkee ni te loolu la ñu sëñ Tuubaa digal Seex Ibra nag bi mu dikkee dafa xam ne yoon wu gaaw na loolu mu daal di ne joxe addiya ak ñuqi ak joxe rek kon nag yàlla na ko yàlla fayal moom te ñu góorgóorlu rek te bañ a foyee sëñ bi te yaakaar ko te doyloo ko kennal ko rek lii nag ñuy wax ci réew mii moom li sëñ Muntaxa wax rek kay am yàlla na ànd ak waxam ja dem rek te yàlla musal nu di sant nag seen kilifa te di ko xamal ne ko noonu kat suñu xol sedd na ndax ñi ngeen yabal bu ngeen yabaloon ñeneen ñoo xam ne dana demee duñ yaru wala duñ xam li xew dana nu metti ndax lii moom la nu am waaye ñi ngeen di yabal di seen yar bi la sëñ Tuubaa daa wax diw ku ko yar feeñ na ci ñoom kon nag na ngeen xam ne ñu mat a yónni lañu di ñaan mu mel ne télé yëpp ak mbooleem fu ngeen bëgg a àgg yàlla na ko fa yàlla eggale ci barke mag ñu baax ñu wasalaamaaleykum wa rahmatullah kontaan nañ waaw yàlla baax na waa jërëjëf waaw ku ko moom waaw dëgg la waaw incha allah di sant bu baax a baax Serigne Sidi te di ko xamal ne ko moom waxtu lu baax jógee saytaane nga taxaw yëg nañ lépp waaye nag yàlla na ci sëñ Tuubaa dugal loxoom ba lépp mucc rek ne yëpp muccee waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide cultivé et récolté au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. حماني على ماء ما الغص والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر